Beuz. Man j'ai appelé Modou Lo ni ko. Di Modou Lo bëre Boy Niang ba pare. ma ne ko li gars yi di agité. ce combat ak Balla Gaye nekkatul ordre du jour. nga ko ko. wallahi j'ai dit à Modou Lo ce combat ak Balla Gaye nekkul ordre du jour. jëlal sa chemin Tapha Tine nga waroon bëreel. demal nga bëreeg Tapha Tine ne oublie Balla Gaye parce que ce n'est plus nekkatul actualité mi ngi nekk actualité nag su Balla Gaye amee ndam fii. Modou Lo am ndam fële actualité la. su Balla Gaye amee ndam fii. Siteu am ndam fële actualité la. bu Tapha Tine amee ndam fii Modou Lo am ndam fële wala Siteu ku fa mën a am ndam. moom Tapha Tine day nekk combat yu jaadu man. j'ai atteint mon objectif. moo doon mbër yi am valeur. am xaalis. am popularité lamb dekkiwaat na nag. su leen neexee ñu bàyyiwaat na seen lamb ngeen continuer. et les deux vaincus. les deux vaincus dañuy bëri lamb xam nga Eumeu Sène dafa dem Tapha Tine daan ko mu bëri Sa Thiès daan ko. compétition la il faut que les lutteurs luttent. mais du affaire leneen. lamb. gars yi war ngeen kontaan xam ne lamb 2 ans 3 ans amoon na tuuti jafe-jafe. non je pense que tu étais incompris mais sur les commentaires li may lire nii les gars commencent à te comprendre. mais communication am na solo quand même. xam nga lan moo am solo il faut ñu comprendre ni. football. dafa am ballon d'or. soulier d'or. gant d'or. am Champions League. boo ñëwee ci Sénégal dafa am coupe du Sénégal. championnat du Sénégal loolu moo ciy gagné. il faut ngeen xam ne lii ñuy def nii lépp c'est pour la lutte yëkkati ko. Sénégal yi dañ ko war a porter. xam ne lii Sénégal moo ciy gagné. waaye bu ñu jàpp ni dama ko def parce que dafa am ku ñu. parce que da nga am problème mu Modou Lo. waaye Modou Lo di suma gaañ ñiy wax ñi ñëpp man la Modou Lo gën a nekk seen gaañ ke ñoom. sérieux. yéen a ngi déggante naaj. su ma ko wooyee mu décroché léegi ñu waxtaan leneen du dul lamb. mais ni nan ngay jëlee sa produit sa marque. jox ko benn mbër ba pare di am ak mbër mi problème. est-ce que man Modou Lo sama égérie la. Modou Lo il représente ma marque. ba pare ma bañ Modou Lo xanaa loolu xel war na ko xalaat. gars yi dañu comprendre ne nous on fait de la communication et du marketing. Aujourd'hui on a relevé le niveau de la lutte. il faut que nit ñi encourager booy yi ay alburax. gars yi tëgg làmb mais bañ ko jël affaire fii amul polémique. on travaille. mais tey ndam Balla Gaye 2 ak Tapha Tine mënuñ ci bañ a wax parce que 750 personnes man maa ngi doon wax objectif 500. mais suba ku ko bëgg a seetaan parce que ku ko bëgg a seetaan man fu mu toll nii Lutte TV la ku bëgg a seetaan combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ñuy seetaan ñii ñëpp. dal leen ak jaamu seen ànd ak seen YouTube TAS Info seen bi leen xabaar saa su ne kon mu ngi noonu loolu la ki nga xam ne moo di kii di Aziz Ndiaye daal di xamle moom moomee kon nuuru na ne mi ngi ci tànki boole kii di Modou Lo ak ki nga xam ne moo di kii di Balla Gaye loole nag kii di Eumeu Sène gisees na moom mu di ko sàkku ci naan kat ñoom seen trio boobu war nañ ko daal di leeral mu di moom Modou Lo Balla Gaye ak ki nga xam ne moo di kii di Eumeu Sène moom mu doon ci wax nee na moom ak Balla daal dinañu d'accord kon nag ci kii di Modou Lo lay daal di dese waaye du nekk ci ñoom ñi te ñoom ñi pare nañ ngir daal di bëri kon ci Modou la daal lay dese waaye loolu nag day nekk loo nga xam te ne bu boobaa day nekk ci camp Modou Lo ndax staffam dinañ ko nangu ndax duñ ko nangu ndax gisees naan muy mel ni kuy refuser li nga xam ne moo di combat am digganteem ak kii di Sa Thiès kon mbaa dina nangu combat am digganteem ak ki nga xam ni moo di kii di Balla Gaye loole nag dina nekk loo xam te ne jamono ji beneen débat lay doon ci ni ndax dina ko nangook du ko nangu waaye daal lu am ba des moo di moom mii di kii di Aziz Ndiaye mi nga naan kii kat xaritam la kon bu boobaa mën naa mu def lu tout ngir daal di boole kii di Modou Lo ak ki nga xam te ne moo di kii di Balla Gaye 2 ñu mën a bokk daal di bëri ci combat yi nga xamante ne mooy di ñëw dinañ xaar ndax moom mee di Modou Lo ndax dina ci àddu wala du ci àddu loole nag lii fekk combat ba di ñëw lay doon wéy leen di ànd ak seen YouTube TAS Info jaa ngeen jëf